asalaamaaleykum mbokki taalibe yi asalaamaaleykum mbokki sénégalais yépp ñu ngi ànd ak yéen di sant yàlla fu sant yem di doole sant yàlla ci li munu booleeg Sëriñ Tuba di leen xamal ne boo gisee ma addu ci kàddu yi nga xamante ne Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim yëkkati na ko dafa doon lu jamono soxla lu yitteel jamono ndax nit li nga jàng rek loolu ngay mën a tari te Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim ku ko xam ci nekkinam xam ko ci kàddoom xam ko ci xalaatam xam ko ci jëfam dara yitteelu ko lu dul Sëriñ Tuba moom lay doxe guddi di ko doxe bëccëg di ko doxe fu nekk mu ànd ak ñu sell nag muy waa Saxum Touba l'officiel ba tax na message bi mu yëkkati ñu ngi ñaan yàlla na am jeexital ci conscience su Sénégalais yépp te yàlla defal nu jàmmi biir ak jàmmi biti ci barkeb Sëriñ Tuba sunu yaakaaru tey ak ëllëg wax dafa jot te wax bu jotee ku nekk da nga war a wax à cause de ce message fort bii nga xamante ne Sëñ Moustapha yëkkati na ko nga xam ne jàngat bu jëkk bi nu ci am moo di nit ñi war nañu mën a déglu bàyyi xel boroom xam-xam yi ak boroom xel yi boroom xam-xam nag ak boroom xel bu tënkoo ci dëgg rekk wàcc na te yàlla def na ne Saxum Touba l'officiel musul jóge ci di orienter le peuple vers la recherche de leur bien-être moral et spirituel képp ko xamante ne déglu na message bi xolam mënul bañ a yëngatu te tamit xelam dana am lu mu nas luy wone ne réew mi war nañu defaraat sunu toogaay ndax ñi nga xamante ne ñoo war a servir de référence ñooy wëlbatiku di fooye seen bopp di fooye réew mi di fooye alalu réew mi waaye nag am na ci ñoo xamante ne seen juddu mayu leen ñuy jaay seen ngor ba tax na ñoom de am na ci ñoo xam ne jombale nañu seen bopp di wuruj walla di fooye doomu aadama walla bay fooye alalu réew mi eh bien
bu nu dellu see ci li nga xamante ne soulevé na ko mu jëm ci enseignement bi mais wax na dëgg jàngalekat kilifa la réew mi dañ leen war a jox seen cër xamal xale yi ñu jox cër ñi ñuy jàngal ñi leen di jàngal ndax xale dafa am nu mu war a taxawee kiy jàng kiy jàngale tamit am nu mu war a taxawee waaye réew mi jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne secteur boo touché nit ñi ay problème rek la ñuy dund dem na ci liggéeykat yi dem na ci nappkat yi dem na ci béykat yi bàyyiwul kenn daal waaye ñi nga xamante ne danoo taxaw ci fooye réew mi ah du leen jig de du leen jig bu mukk kon delluwaat gannaaw xoolaat seen bopp xoolaat seen kanam xam ne sénégalais yi fii nu toll yeewu nañu yeewute goo xamante ne lu waay yëkkate rek xam nañu fi nga jëm. Mais il faut savoir situer les responsabilités ndax réew mi mënul dox di yëngatu rek te ñu naan xamuñu ku ko yëngal déedéet réew mi dafa yëngatu lan moo ko yëngal ah sëñ Moustapha wax na ko te mooy dëgg l'État est responsable à part entière ci lépp loo xamante ne mi ngi am ci réew mi mu war ci respecter l'esprit de la loi war ci respecter doomu aadama yi war ci respecter nitu diine yi waaye ba loolu tëlee am rek la problème yi gën a yokk kon moo xam ñi fi nekk moo xam ñi fi ñëw ëllëg réew mi day bu nu bëggee jàmm nanu delloo ci xel yi ak xol yi tënku ci njub ak dëgg loolu rek moo nu mën a sauver te loolu boroom xel yi ak boroom xam-xam yi nga xamante ne te yàlla may na leen ñu tolluwaayu Serigne Moustapha Diakhaté xaadimul xadim bare na ci ñu ci wax mais bare na ci ñoo xam ne sax waxunu waaye tey waxtu wi dafa jot ku war a wax nga wax ndax kat lii raam ci ñag bi la jëm te souffrance su population bi souffrance su Sénégal dafa war a jeex te li koy jeexal moo di ku nekk xam fi nga war a taxaw ak ni nga war a taxawee ak li la war sa digganteeg sa bopp sa digganteeg sa morom ak sa digganteeg réew mi maa ngi fàttaliku Sëñ Mor Mbay Cissé yàlla na yàlla yokk leeram daanañu wax ne zaahir ak baatin mënunoo tàggoo waaye baatin mooy taawu zaahir kon bu nu demee ba nga xamante ne ay nitu diine dañuy jaay seen ngor di jaay seen daraja ngir alalu àdduna loolu bokk na ci li nga xamante ne teel na xelu nit ñi te defarul diine te tamit dimbalewul réew mi
ndax ku ci nekk rek da nga am cër diine xëjul ci état moo xëj ci diine ndax diine day waxu yàlla di jëfu yàlla loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo tënku ci taalibe te am dëg-dëg ci li Sëriñ Tuubaa wax ak boromam ne ko yow yàlla samay ñooñ nanga leen may makaarimal axlaaq loolu day wane ne jikko ju rafet ak di rafetal ak di jëf lu leer mooy sàmm nit di sàmm diine makaarimal axlaaq boo ko tekkee ci tubaab mooy éthique. Et aujourd'hui, le Sénégal ne peut se développer sans éthique. Makarimal Akhlaq. Ndax religion bi nga xamantene nun dañu ko def muy sunu diine di diine l'islam. C'est une religion objective. Kon chaque musulman war nga cultiver une vision objective ba nga xamanteni bu ñu yëkëté dëgg nga xam ne dëgg la nga ànd ak ñooñu ci dëgg gi waaye bu ñu yëkëté leneen lu waroog dëgg nga taxaw ne déet te mu jaral la lépp te tey sunu problème ci Sénégal gi dëgg la nit ñi sonn nañu waaye sunu problème du xaalis ni ko nit ñi xalaatee du leneen sunu problème c'est un problème moral. Il faut que nit ñi defaraat jikko yi defaraat nekkin yi respecter l'esprit de la loi, respecter l'esprit de la foi, respecter son semblable. Loolu rek mooy li nga xamante ne moo mën a suuxat sunu développement te bu boobaa dëgg rek moom la ñuy fësal ci sunuy kàddu di ko fësal ci sunuy jëf di ko fësal ci sunuy diggante ànd ceeg yërmande gi nga xamante ne war na bépp doomu aadama sa digganteeg sa morom ndax yërmande mooy ki nga tane nga dimbale ko ki xamul nga xamal ko ndax amul dara lu gën a kawe tabe ci sa xam-xam ak tabe ci sa alal waaye bu nu demee nag ba ñooñu nga xamante ne ñoom la ñu yaakaar moo xam ñu yore réew moo xam ñu ŋànk diine seen yitte doonu ludul àdduna ba foo toog moom la ñuy waxee moom la ñuy waxtaanee mais loolu day sànkub réew kon nag ñu ngi ñaan képp koo xamante ne responsable nga à quelque niveau que ce soit moo xam ci nguur gi moo xam ci diine gi moo xam feneen ak feneen ngalawaay nanu delloo si xel yi xam ne kat yomal xiyam day dëgg te bés dana ñëw da nga wax sa borom li mu la joxoon noo ko doxale en conclusion maa ngi joxe benn suggestion
bu mu ne nekk ñu fexe rajo bu nekk ak télévision bu nekk ñu fexe ba message bi jàll fa ndax affaire bi affaireu sénégalais yi la parce que aujourd'hui problème bi nu am mooy problème de conscience ba tax na chaque sénégalais war nga identifier wu par rapport ak lépp lu xew ci réew mi pour que chacun de nous puisse prendre ses responsabilités à quelque niveau que ce soit waaye comme ni ma ko waxee ci kaw sunu yitte fi nu toll du alal Sénégal du xaalis sunu yitte nekkinu doomu aadama yi la nekkin googu moom lañu sunu sang bu baax bi Sëriñ Tuba batale muy makaarimal axlaaq wax naa ko ci kaw moo tekki éthique ci nasaraan war na ku nekk ci biir kër yi ci mbedd mi ci liggéeyukaay yi ci fépp foo xam ne nit ñi ñu ngi fay daje ñu suuxat makaarimal axlaaq ndax loolu rekk mooy tax Sénégal développé ci kaw loolu nag may ñaan yàlla message bi nga xamante ne dafa jóge ci laminu Sëriñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim ci turu Saxum Touba l'officiel yàlla na ko sunu borom jottali fépp foo xamante ne doomu Sénégal mi ngi fa te yàlla na am jeexital ci sénégalais yi ba ku ci nekk defaraat toogaayam ba ku ci nekk xam ne sunu yitte ak li ñuy dimbale tey ak ëllëg mooy tënku ci dëgg tënku ci jaamu yàlla boole ko di rafetal sa diggante ak doomu aadama réew mi nag sonn nañu lool coono bi foo ko natt weesu na ko am na ñoo xam ne nag yëgunu ko waaye sonn nañu de kenn mënul wax lépp waaye yal na yàlla gindil boppam ba jàmm dellu ci Sénégal ci barket Serigne Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci barke Serigne Fallou Mbacké sama sang bu tedd bi barke Cheikh Jili Mbacké Fadilu di ñaan nag mbokki taalibe yi ak sénégalais bu jot message bi ngeen fexe ba véhiculer ko ci xarit yeeg mbokk yeeg am di jàmm yépp ba ku ci nekk rek jot kàddu Sëriñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim yi yëg-yëg bi ma ci am moo di du suuxat lu dul njëriñ ci xel yi ak xol yi te du dimbale nit ñi ci lu dul ñu am jàmm ci seeni kër am ko ci seeni njaboot am ko ci réew mi wasalaam c'est dire encore une fois
que c'est un message fort qui tend vers la conscientisation de tous les Sénégalais pour un bien-être collectif, moral et spirituel. kon ci kaw loolu ngalla yéen sama mbokki sénégalais yi ngalla yéen sama mbokki taalibe yi message bi nañ ko jël plus au sérieux véhiculer ko ni nu ko war a véhiculer ba ku nekk jot ko ndax loo ci mën a dégg rek nit ñi soxla nañu ñu leen defal yenn kilifa yi soxla nañu ñu leen wax dëgg bu doon te tamit danoo déraper te loolu lépp daje na ci message bi lii nga xamante ne tey day jàmbatu sénégalais yépp muy sonn nañu xiif nañu mar nañu njàng mi doxul leneen ak leneen mais loolu dara mënu ko régler lu dul ñu defaraat jikko yi ak toogaay fas yéene nag di dundee makaarimal axlaaq mooy éthique ci kaw loolu danañu may ñu am une vision prospective boo xamante ne dana xam lan la réew mi soxla ak lan moo gën a yittewu ci réew mi ba nu xam fi nu war a tàmbalee ak ni nu ko war a doxalee te loolu rek la Sénégal yi bëgg loolu la jullit yi bëgg loolu la taalibe yi bëgg nga la kon ñi nga xamante ne ñooy njiit yi ci wàllu zahir ak ñenn ñi nga xam ne danoo ŋànk diine te tarxiis nga la yéen delloo si leen seen xel te xam ne Sénégal bu muccee ngeen mucc bu Sénégal amee jàmm ngeen am jàmm te jàmmi Sénégal moo gën ci yéen ni mu gënee ci Sénégal yi ci des wasalaam